conclusion bi dañu joxat ku nek ñaari minute pour nga def ce ce cadre bu muju bu defé ñu dogal conclusion bi légui nak ñu bokk ci ay proposition ak ni nga xamanteni bi xeyna buñ ko défé comme ni ni oustad ñu ko wax yeen ñepp ngeen wax ko massé ci communication bi nga xamanteni bi war nañ ko def ñing ko don def naam wayé set rek rek lan mo té mu am efficacité ak lan mo té buñ ko songé ba ci yag rek xeyna mu jek jek ñu def ba faté ko légui nak lolu yeen stratégie ñuy def lañ wara mëna jël suñu bop ba li nga xamanteni bi manam nek au diapason des nos réalités donc actuelles légui lolu lay laaj defna ci imam lay tambalé nga wax lolu bu doon sa cadeau wa jërëjëf amna yaakar ni fi ñu tollu ci mbirum code de la famille ci Sénégal mësuñu fa tollu ci walu liggéey bi waxtaan nan ci mbirum code statut personnel ba d'accord ci jurit yépp d'accord ci moy li Serigne Khadim wax nga xamanteni bi ci lolu kessé lolu dal am nañ ci consensus mom dem nañ itam ba lolu ñu def ko proposition de loi ba yobbu ko bureau assemblée nationale nga xamné proposition de loi bu xasse ba tabbi ci bureau assemblée nationale dafa am processus bu muy jaar pour ñu voter ko ba muy jaar moy da lan ko yobbu jox ko président de la république mu jang ko amna fukki fan pour tontu bu fukki fan yi maté bu tonto khairun bu tontuul normalement proposition bi dafa wara continuer yonam yonam moy conférence de président day tassé wax ni dinañ ko yobbu budé code la famille commission de loi moy tassé ñu waxtaan ci voter ko so amé majorité mu dem plénière voter ko suñ ko voté déllu wat ci président de la république mu promulguer ko pour mu nek nak loi bo xamanteni bi dañ koy enregistrer ci journal officiel mu nek lu ñuy appliquer li ma wax ni yépp nak mbir la mo nga xamanteni bi administration mo koy def mais gis na man lima nek assemblée nationale ay loi yo xamanteni bi bala mu ñew assemblée ñamu yittel dañuy organiser ay tassé ci walu ay séminaire ak ay atelier waxtane ko ba djubo ci sokko yobbu ñun def na lool ba paré donc li dess rek moy ah ñu taxaw taxaway biñu wara taxaw bamu ki dama ragal wax ni man wét na ci rek mais dal bamu ko déposer ba légui ma nga ci bureau assemblée nationale bu laaje itam ñu déposer wat ko bal yalla def na député la man na ko défarat encore déposer wat ko mais bi yoon bala muy am daf may wër ni dina aboutir parce que man na aboutir en tout cas fiñ ko tollu ni mësuñu fi tollu té comme niko mbokk yi wax itam li ci gëna am solo moy wax deug yalla kenn waru ko dakk parce que kenn waxul ni code bi buñ ko voté dañ koy appliquer ci ñidul julit même julit yi nga xamanteni bëggu ñu appliquer liké len ko ils sont libres bu leen nexé ñu dem ñu appliquer len code bi fi nek ni waye dal ñu permettre ñi nga xamni wax deug yalla ay julit la bëgg no dul seen diiné ñu dul seen diiné loolu itam ci walu démocratie la dégg nañ ko defana ni bi yoon do ci wét inshallah su bo ma def conclusion bi dinañ wax li tax ñu ne la ñepp and nañ ci ak yow ndax di la sand ci disponibilité encore ci ñew gi nga ñew fi xamné kenn ku nekk rek bu jëlé lam man fam fété mu def fa la ko fa war rek soob yalla liñ bëgg lepp dina am kon docteur Khadim def na danaka mom li ñepp wax rek dama japp ni comme di sas jogu waxé won ci hadith bobu réglé na lepp ndax tagir bi yaddi mom ñu ko waxe koku ci jamono ji moy ñi ko am sañ moy ñi mëna teural ay loi wala teural ay loi yo xamne tay moy dindi wala moy def waye nak tagir bi lisan moy li imam mbay di demandé moy nak loi yoy fukk nak ay nit ñoy dem ba yëkëti seen kaddu ne bëgg nañ li wala bañ nañ li ca loola ca la ñay teural di jaar sukkandiko ba gis ne li war naa nekk loi mu mel ni nag ba tey bokk na ci tahir bi lisaan boobu it muy sensibilisation parce que nag fi mu toll nii tey képp ku dégg lii tey ci émission bii léegi nag
waru gar la ci yow na nga djub djema def tahir bi lisan ci nak retet yef yi sensibiliser li et nak non li imam bay wax buñu bala ñuy yob wat les pé war nañu def ay ndaje sensibilisation ci ay dañu yu bare bare jakk yi imam yi tax man lima jaxal moy war nañu dal xel ci ne at yu mujj yi lu bare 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 soppi nañ ko problème ko na bu ñewé ñu né ah légui imam yi juk nañ bu juggé ñé féru lé problème mana ndox bu juggé ñu né nangam lén lu ci bare bare ba ci soppi ab régime sa xam nañ né parti politique yi defutuñ ko légui nit ñi rek ñoy am luñu soxla wacc ci mbéd mi mana téñal seen bëgg bëgg manifester lool nak ya walu gogu li buñ ko ci défé japp na né rek bu imam bay yoboyé lé gi yone bu ci wet dere jeuf oustaz ndiogu gëna apprécié exposé bi ngui def ci ñaari émission yépp batay ñu ngi leen di xamal né bu fekkene bi xeyna liñ ci wara wax jéxul inshallah tam dinañ ci dar wayé ñaari émission ki nga def yépp té liko waram moy sa mémoire bi nga defone gëna bu ñu santé tam ci taxaway bu rafet bi ak li nga wax ñu ki la ki ci gattal ci ñaari minute ba xam lan moy sa cadre bu mujj akkar dugumu ji ginaaw bu ñu sante yalla moy sante la yow ci sa bop ci occasion bi nga ñu may ci plateau bi ñu man fay ñew waxtana fi lu am solo li nga xamne lu ñu ñoko jëkë tambali ay magal islam yu bax ño tambali won tege ci yoon wi di xéxal l'islam ak diiné ñun ñi nga xamne ño fi seen doono tamit jaar ci seen tank diko xéxlé xana kay di bamtu wat li sama ñaari mag yu bax yi waxon légui bir mi dal l'islam la yittel kenn ku nek nak am war ci am taxaway amna ci lo xamne ci kilifa yi dañ koy xaar mo xam kilifa yi diine yi baal ma baat bobu sax may séparer sama kilifa ak diine moy sama kilifa ak aduna waye kilifa yi diine ya kilifa ak aduna yi kenn ku ne war nga yek ci digënté ak sa borom da la amal lu ci war askan yi ñomit bu ñu yaakaane sétane rek ak di déglu fon la yef yi di mujju mo leen war borom xam xam yi imam yi ak ñi khutba ak ñi bind ñepp dal nañ rété mbir mi ba ñepp yek ne li moy soxlo yi gi nga xamne togn kenn neeku ci bundu xalaal tek kenn neeku ci ci même ci charte rew mi ne ci démocratie la tege amutu lu ñukoy xagn ñu jox ñuko ñu jamm na ñoy ñu mëna suñu dund mëna neex ci aduna Allah gi mu jé ak suñu borom it baña am yaranga lool la amon lu may wax di ñaan Yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ci deggal top ci li ñuy wax lepp jërëjëf mbokk yi kon defé na né buñu diglo liñ fi wax ci suñu ñaari émission yépp suñu invité yu bax yi wax ko fi dina leer ci suñu bop né kat suñu waru gar moy xamné suñu diiné diiné la jo xamanté bi diine de rite la dañ ci wara jaamu yalla waye nak diine la jo xamanteni bi ci lañuy teural sun doxalenu adina buñu diké nak imposé ñu laïcité bo xamanteni bi au lieu kon mu nek neutralité ci diine waye dafa ñew ngir xex diine nga xamanteni bi lolu kon ñepp xamnañ ne buñu waxé nañu tok leen ci seeni jakk julli ñu atté leen seen adina jafañ jafañ yaangi ni l'islam kan ndekete buñu defé ne lotuna teuralon na ay mbiram doxalon nako ci doxalen wu gëna mandu té tay la ko gëna mëna doxal ndax buñ depo ci li nga xamanté bi mom la Alexis de Tocqueville wax né dans les démocraties chaque génération est un peuple nouveau lolu moy lan l'islam du soppi ko bu mukk wayé fum tollu dina mëna and ak jamono kon ñu dem xamal né war nañu juggat nañu def ba observatoire bo gis mu nekk ci Sénégal bu xex diiné la man mako wax té ñepp xam nañ lolu amul ben observatoire bu fi nekk bo xamanté bi du ay nit bitim réew ñoko financer yor ko ñuy bëgg di tënki diiné lepp luñ wax ci xex diiné té loolu woné nako ndax gis nañ né mbolém loi bu nekk ci assemblée nationale nga xamanté bi xeyna ci loi réew mi même bu l'islam taxu ñu teur ko sax way xawna de peuple islam dañu xey dindiko din nañ ci peine de mort din nañ fi yenen ñenen sax ñi ngi naan Sénégal jonne won na ci Suisse donc Genève ñi waxtane mbirum li ñi waxtane tay muy jema introduire li nga xamanteni bi nenañ moy mbirum mi nga xamanteni bi mo ay ñabar bëgguma ko tuddu mi mbirum ay ñaari borom tour kon ñu julit yi nañ gor gorlu xam suñu droit da imam bay ñang ma nga ci assemblée ba su fa nekké day dem jité ci jakam kon nam def ba mëna nekk député nekk julit citoyen bu nekk l'islam lam ñu sante moy citoyen bu nekk da nga war nekk ko xamanteni bi yow so xeyé la ngay dundu ci bir kër ga la ngay dundu ci liggéeyu kay ba la ngay dundu ci banque ba dafa war dafa ci diné kon loolu dina ñu mbokk yi ñu démat waxtane inshallah ci walu économie yan lor lañu ñak gu ñak sam sam de l'islam jural ci walu kër docteur
lan lañu ay lor jural ci ñak gu ñak baye l'islam kon dal nek te rew mi kon mo ko dan waxe c'est la minorité donc c'est la majorité donc qui devient minorité ñun ñi nga xamanteni bi ñoy majorité te démocratie moy nga acte peuple bi ci lam bëgg buñ sété nak ben poigné ay nit nit ndaw ñoy yor mbir mi monopoliser ko di acte lañ bëgg diko acte population bi te lolu budé démocratie la lolu ak toñ nga ci l'islam impossible kenn ci nga gëm ko par force dédé ku ne man nga acte la neex kon ñi ngi wo mbokk julit yi ñu taxawal li nga xamanteni bi moy observatoire national islam et société te lolam mu doon lo xamanteni bi dañ cey sét lepp lu andi won ay rek rek ci fi jaar ñu maytu ko ci bokku na ci mu doon mbolo mo xamanteni bi ñeppay bokku diko nas diko xalatelo du am ay président du am ay nangam waye nak ay coordinateur lay am yo xamanteni bi sax mëna nek tournant pour que bo ki nek tay bo legi nek ko ndax bokku na ci liñ sétlu lu bari ci li yak ndaje bi ay jité ño xamanté bi xeyna ki dé bëgg jité kenn bëgg jité kon fuñuy dajé ba la ñu teural ben loi bu ko imam bay ñang yégué wax ko julit yi bu ñégué lén wax ko lén bu ci gissé lu rafet ñu bëgg ñu doxal lén ko seen bop ñu proposer ko tay nak di ci and di ko dëgeural ba lu ñuy wax nañ defoon ba luñ bëgg ci lu yok seen nguur dañ koy changer luñ bëgg ci lu contre l'islam dañ koy changer waye nak l'islam mom su bëggé na défa lén mali ñu sagané ko kenn duko farlé kon na ñëpp xamné 23 juin bañ né touche pas à ma constitution war nañu taxaw né encore touche pas à ma religion mbokk ñi ngi leen sante di sante ñi nga xamanté bi ñoy sun technicien yi nga xamanté né ñoñu jappalé ba li ñu mën leen ko won ci nam gëné di sante ñi nga xamanté bi ñoy sétu kër di sante sun invité ak ñu sétane di leen dox dajé inshallah ci alarba ji ñu jëm ci waxtu wi inshallah di déllu waat nak di jalé donc la umma islamique docteur mangam cissé mi nga xamanté bi sun partenaire lon ci émission bi dan ñu yenné ay xalaatam dan togo ñun fi diko ñaanal yalla mu xaré ko aljana yërem ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.